asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi ànd ak touba.net tey ñoo ngi fii ci poste de santé bi nga xam ne moo nekk fii ci Darou Manane Serigne Cheikh Awa Balla ñuy waajal màggal Darou Manane édition 2026 mu war a tombeeg le 20 juillet léegi nag ku ne màggal xam ne ab population ñoo fiy teew ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moo jiite poste de santé bi maam Thierno Dione maanaam ci nan la ñu war a mën a fagaroo ak wér-gu-yaram ak li nga xam ne ñoom ñu ngi koy préparé ci màggal gi. mbokk internet yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla def leen jàmm di ñaan aussi tamit sama nuyu fekk leen si jàmm ak salaam man maa ngi tudd maam Thierno Dione nekk ICP Darou Manane Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké spécialiste en management des services et des établissements de santé man maa ngi fii si poste santé Darou Manane Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. nga xam ne ñu ngi jëm si bés bu am solo muy màggalu Darou Manane incha allah di tombeek le 20 juin 2026 ñun nag en tant que kër docteur ñu am si rôle bu mag bu ñu war a jouer si côté couverture sanitaire bi si woo képp koo xam ne mooy chef de service boo xam ne yaa ngi liggéey si commune Darou Manane wala si arrondissement bi ba au niveau de la région mbokk yi nag tey boo xoolee programme bi am na changement bu mag a mag parce que dañu ci prévoir benn don de sang bu am solo ñun ak jeunesse bu Darou Manane ànd see poste bi si ndigalu médecin chef aussi ak kilifa yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk don de sang bi ñoo ngi ko prévoir le 18 juin di si woo ñëpp nag képp koo xam ne yaa ngi nekk doomu Darou Manane nga dégg sama kàddu ñu ngi la si woo si bés boobu incha allah nga ñëw participer nga maye deret ndax kenn ku ne xam ne banque de sang yi amatuñ deret te aussi chaque fois ngeen di dégg léeg-léeg gis koo xam ne jigéen boo xam ne day dem bay waaj a am doom manque deret ñu war ko may sang ça pose tout un problème pour nga may ko deret ndax manque de sang boo dem ñu ne la deret amul kon loolu tamit ñun en tant que acteur communautaire war nañ si mën a jàpp dugal suñu loxo aussi si liggéey bi bu loolu weesoo ñu ngi leen di xamal aussi jouru màggal bi le 20 juin am nañ couverture sanitaire bu ñu war a organiser couverture boo xam ne c'est gratuite dañuy joxe garab yi amul fay consultation yi tamit aussi amul dagg ticket amul dara nañ def benn point mobile avancé benn bi dañ koy def si côté jumaa ja dañ si def ay sous-bureau yu bëree bëri yoo xam ne képp koo xam ne war nga mën a faju rek boo ñëwee dañ lay faj may la sa garab nga dem ñi nga xam ne aussi tamit ñëw nañ ci poste bi dañ fekk benn médecin généraliste ak aussi ophtalmologue dina fi ñëw ak odonto ñoom ñëpp dañ fi ñëw pour jàppale ñu ci liggéey bi képp koo xam ne ñëw nga fi tamit moom consultation yi gratuite la médicaments yi aussi tamit dañ la ko jox gratuitement. léegi maintenant il faut que ma accentuer wu ci côté prévention comme li ñuy wax mieux vaut prévenir que de faire guérir te boo xoolee santé dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci wàllu doomu aadama parce que nit ñi la santé avant tout kon nag bu ko defee dañ leen di ñaax yéen ñëpp nga xam ne bésu màggal bi kenn ku ne xam ne rassemblement lay doon nit ñi bëri ñooy daje te nit moom fu mu dajee rek li ñu war a jiital mooy nañ fexe kenn ku ne na nga am hygiène des mains hygiène corporelle mooy na nga fexe ba yow lépp looy def rek activité boo mën def rek na nga raxas sa loxo ba mu set ndox ak saabu ordinaire wala nga def si tuuti eau de javel bu ko defee dañuy dimbale ba nga xam ne yi nga xam ne mooy xeetu maladie jaare yi mooy comme ay biir yi daw yàlla mën nañu si musal ba nga xam ne tey du si dal benn xale. beneen point bi si des mooy aussi tamit kenn ku ne xam ne ni si nawet lay tombé incha allah wala tamit dina xaw a jege nawet bi tuuti te kenn ku ne xam na ne moustiquaires yi ñu ngi koy joxe si poste de santé yi ak centre de santé yi gratuitement ñi nga xam ne ñooy femmes enceintes yi ak ñi nga xam ne mooy les enfants moins de 5 ans 0,5 ans yi dañ leen koy jox gratuitement mais ñi nga xam ne bëgg nañoo jënd aussi bu ñëwee si poste yi wala ñu centre de santé yi boo ñëwee 500 francs ngay def ndax état bi da ko subventionné kon nag li ñu leen di xamal mooy yéen il faut ngeen di takk moustiquaires yi ginnaaw bi ngeen takkee moustiquaires yi pare aussi da ngeen fexe ba njaboot yi yëpp ñoom lañ ci tëdd mooy xale yeeg mag ñeeg ndaw ñoom ñëpp dañuy tëdd si sànq yi fexe aussi tamit ba nga xam ne kër yi ndox yi nga xam ne day taa si biir wala saleté yi nga xam ne day nekk si biir kër yi ñoom ñëpp nañ ko dégager génn ko
parce que hygiène dafa bokk ci li nga xam ne mooy faj xam nga nit ki balaa ngay faju da nga war a set ba pare yow sa yaram dafa war a set sa dëkkuwaay war a set lépp loo xam ne mooy set daal yow kenn warul say jiitu kon côté boobu yéen population bi dañ leen si gën a ñaaxaat xam naa ne yéen a ngi si sax waaye tamit dañ leen si gën a dolli pour ngeen gën see góorgóorlu gën see farlu waaw macha allah bëgg nañ daal ngeen gën see farlu te aussi képp koo xam ne tamit am nga xale boo xam ne par exemple dafa feebar wala dafa am ay biir yi daw wala mu am leen lu ko mën dal xale dafa fragile ñu ko teel a yóbbu kër docteur bul nekk di xaar feebar bi di gën a accentuer wala di gën a aggraver yooyu daal dañ ne woon mbokk yi nañ leen ko passé su ko defee en attendant yeneen émission ñëwaat ñi gën see yaatal di wax mbokk internet yëpp ñi gën a xool chaîne bi touba.net muy chaîne bi am solo incha allah tey moo ñu gën si woon ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal ba beneen yoon. touba.net site bi ànd ak yéen ci lépp luy xew-xewu diini moo xam muy Touba Tiwaawan Xaadir Laayeen Ñaseen Canaba booleem xew-xew yi xew ci ëttu këru diine yi touba.net dina ci ànd ak yéen touba.net di ay ndaw yu xarañ sawar te njaflax lool abonné leen ci seen